non je me rappelle nag ay temps soo ànd ak Sonko da ngay mel ni ko feebar buy wàlle quoi you know what I'm saying da ngay bëgg da ngay parfois da nga def émission di may ay gars dédicace boo leen may dédicace ñu gisee suuf na la booy bu ma dàqalu quoi xam nga rek administration laa neex na moo dem Macky Sall terroriser gars yi but right now dañoo lay romb di la félicité naan noonu da nga yàgg ci combat bi non xamoon nañ dëgg rek am quoi ana ñu doon tamit naan non seen waa ji xoolal booy la quoi nu muy demee du noonu gat sa bii franc-parler policier foog politique foog nga teg ay système quoi ba am li nga bëgg mais dafa teel a wane fu mu jëm tey looloo ko fay il faut tenir un langage véridique looloo ko may Sonko lu mu am ak ñi doon jaay xel ñoom Barthélemy ñoom Bougane di jaay xel dafa ne lépp ay pion damier la échec et mat toogu fële moom mu gat sa véridique yàlla ñu dëggu la àndal may nag ko tu vois donc sama gars yi noonu la rek bëgguloon woon dédicace yi parce que bëgguloon ñu identifier na nag ay Akhenaton wala benn Malathion wala benn Issa Diène quoi shout out à Père Lamine Ndiaye malgré sa célébrité dafa assumé dafa Touré noonu man ñoo dama leen naw quoi ay ñi nga xam ne dañuy célèbre ba pare assumer seen appartenance fii yàlla rek moo fi nekk mooy joxe wërsëg mooy rey ragal yëpp yàlla la mais nag combat bi on a vu trop de lâche ani bëgg a bàyyi bañkat ani yeneen gars yi adduna billaay